أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yàlla nañu ko yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu fas yéene tàmbalee ci faslun wa taatul jawaarixi aljamici qawlan wa ficlan huwa alislaamu arrafic qawaacidu alislaami xamsun waajibaat wa hiya shahaadataani shartu albaaqiyaat aywa mu ni faslun waxoon na la ni la ay kitaab lay def kitaab mooy téere bi ëmb ay fusuul aywa léegi nag ñëw na ba ci biir nag mu wax faslun lii ab tàqale wax la ndax moom dafa jiital aqida ndax waxoon naa la diine ñett la diine bu ñu waxee diine rek ñett day taxaw mooy al imaanu wal islaamu wal ixsaanu aywa imaan mooy gëm yàlla moom la jëkkee ndax bu fekkee imaan bi baaxul islam bi du mën a baax moo tax qaalat al aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sàmmkat yi day ñi dëkk baadiye bi ñëw nañ ci yow ne la gëm nañu yàlla wax leen tontu leen ni leen qul lam tuuminu gëmagu leen de waaye wax leen ni rek walakin aslamna walakin qulu aslamna wax leen ni ñëw ngeen di def yëfi lislaam yéen a ngi jullee ko woo rek def yooyu mais gëm gi moom yombul aywa gëm ndax bëri na koo xam ne macha allah mi ngi jullee ko def yëf mais gëm nga moo des donte mi ngi ñëw di jullee ko yooyu fekk na gëm nga nekk fa moo tax imaan bi nag dafa jiitu aywa léegi nag moo tax mu jëkkee aqida pas-pas parce que bu fekkee pas-pas bi dafa jeng ndeysaan di nga julli di nga sonn waaye du tax mu am solo mi ngi mel ni rek société buñ la jëlul nga ñëw fa di macha allah ñëw ci bureau yi gàddu sa saak karabaatu ba rafet ñëw dugg toog bu weer deewee kenn du la fay aywa moo tax mu ne faslu lii ak xale wax le wa taatul jawaarixi aljamii léegi nag ñett yooyu ma tudd al imaan ñaar yi ma njëkk tudd al imaan wal islaam bu ci topp wal ixsaan mooy nga sellal li ngay def bu fekkee macha allah moo tax dañ ne imaan mook ixsaan dañu am solo lool ci mbir yi parce que ñoom ñoo séq lislaam moo séq jëf yi ndax bu fekkee gëm gi am na di nga jëf maanaam ñëw nga daal di prêter allégeance daan yaa bokk naa ñun la waa bismillah léegi bi nga nee bokk naa léegi nag ñu xool la est-ce que règlement intérieur bi di nga ko appliquer wala doo ko appliquer mooy islam léegi nag bi nga ko appliquer est-ce que ni la ko santee noonu nga ko appliquer loolu mooy ixsaan moo koy feeñal aywa ndax mën nga rek di def yëf ni di jullee ko nangam fekk na julli gi dem nga ba seytaane poche la nga di ko def pour ñeneen ñi mais defatoo ko ngir yàlla boobaa ixsaan bi day dàqu moo tax nag daf ci am solo loolu aywa moo tax mu ne wa taatul jawaarixi aljamii wa taatul jawaarixi topp cër yi aljamii mboolem seen qawlan ci wax wa fi'lan ak jëf loolu huwa moom al islaamu mooy jébbalu islaam kat xam nga leen saa ngi deekul la islaam mooy jàmm islaam du jàmm de salaam mooy jàmm salaam tur yàlla la islaam mi ngi bàyyi koo ci aslama mooy jébbalu ba nga xamante ne xam nga ko jébbalu day tax gumbalu moom doo amatul fu muy xool day takk ay heure léegi fi kay bu ko yàlla ne ko jullil mu julli moom lijjantiwul julli lu muy jëriñ yàlla moom lijjantiwul ci dara moom loolu al islaam moo tax islaam ay jëf la comporté ak ay wax aywa mais buñ la waxee waxal nga wax buñ la waxee bul wax doo wax buñ nee la defal nga def buñ nee la bàyyil nga bàyyi aywa moo tax mu ni woo moom al islaamu mooy jébbalu mooy islaam ar rafii boo xamante ni bu yëkkatiku la waaw ndax moo féete kaw lépp waaw aywa ndax ci la ñuy xamee ndax lee nga waxoon dëgg la aywa ci islaam gi la ñuy xamee ndax li nga waxoon dëgg la waaw walahu aslama man fi samawati wal ardi aslama mooy nga dem nga joxe sa bopp ba mu jeex loolu mooy al islaam aywa léegi nag qawaidul islaami léegi ponkul islaam nag xamsun juróom la waajibaat yoo xamante ne yu war la ñu bëri boo ne qawaidul islaami xamsun ñu ni kon lislaam yëpp juróomi mbir la déedéet dafa la wax ni la qawaidul islaam maanaam ponk yi waaye lislaam kay dépassé na jullee ko woor waaye nag ponk yi tax ñu xam ne yaa ngi ci diine ji juróom mbir la moo tax mu ne xamsun waajibaat juróom yu war la boo xam ne benn boo ci bàyyi nekkatoo ci lislaam ñu ne ko yooyu yan la mu ni wahiya moom ash-shahaadataani mooy ñaari baatu seede yi mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah
aywa nee na ñaari baatu seede yooyu nee na mooy chartul baaqiyaat mooy chartu la ca des aywa kon fi ngay duggee mooy fi ngay waxee ne ashhadu an laa ilaha illa allah ñu ni ah dëgg la ñu toog di la déglu waxoo wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ni kon yow bokk goo ba léegi il faut nga nangu ñaari mooy ashahadataani ñaari baatu seede yi aywa waaye shahadataani mooy chartul baaqiyaat léegi nag mooy chartu la ca des lan moo lu tax mun la mooy chartu la ca des mooy li fekk waxagoo laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah jëlal sa alal di joxe defal lu la neex ba tey konte guñ la ku bokk ci lislaam la ngay def ah yàlla de boo liggéeyee moo xam ne muy def ak yow mais amoo doo ci am fay yàlla nag moo xam aywa moo tax mu ni mooy chartu baaqiyaat léegi nag lu ca topp summa salaatu topp julli gannaaw bu nit ki seedee ne yàlla mooy yàlla ba noppi yónni bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni léegi nag ñu toog di ko xool bu julliwul ñu ne kon la nga waxoon du dëgg automatiquement bu julliwul la ñu ne kon la nga waxoon dëgg bu doon dëgg di nga julli aywa ndax julli conclusion wu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah aywa ndax moo koy définir parce que bi nga ne amul benn yàlla bu dul yàlla léegi nag yàlla ne la waaw léegi dégg naa la léegi nag sant naa la nga julli léegi toog di la xool julli woo mu ne kon li nga waxoon du dëgg aywa summa salaat topp julli wa zakaatu topp asaka nga joxe asaka ndax ñaar yooyu yàlla daf leen séexale moo tax Abu Bakar ci li ñuy wax xurubu ahlu ridda Abu Bakar ñi nangul woon joxe asaka gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee jamono ñi lànk bañ a joxe asaka dafa jël xare wuti leen Omar dafa mujj jaaxle ba ni ko nan ngay xeexee ñuy wax laa ilaha illallah Abu Bakar tontu wu ko sax li mu ko mujj wax daf ni ko yàlla mi leen seexale ci alxuraan aqimu salawaatu zaka kon ku ko bàyyi yéeféer waaw mooy lislaam moom dafa am dañu ànd dafa ràbbaloo bis boo bàyyee bii rek boo moytul bee nga njëkkoon def yàqu na aywa mi ngi mel ni ku ñëw ci julli rek daal di rukkoo daal di sëgg siggi daal di sujjóoti te waxoo allahu akbar kon jógagoo ci julli gi aywa summa salaatu wa zakatu fil qitaa ci alal yi ndax ki yàlla jox alal kooku la sant ni ko na joxe asaka ki yàlla joxul alal ju mu génnee asaka kooku dañ koy jox asaka aywa summa salaatu wa zakatu fil qitaa wa sawm ak woor itam bu weeru koor jotee itam nga woor loolu ci ponk yi la bokk bu fekkee dara jotu la nga ni wooruloo ah na nga xam ne mabbal nga benn ponk léegi nag ndax nit ki di julli di joxe asaka wooru jot woorul ndax da ngay génnee ci lislaam am na ñu ne déedéet du ko génnee ci lislaam de waaye nag mabbal na benn ponk ci mbaar mi ndax juróomi ponk ñu téyewoon lislaam gi waddal na benn ponk waaye am na ñu ni bu bàyyee koor gi dafay génn ci lislaam ndax ay ponk la yoo xam ne benn boo ci bàyyi génn nga ci lislaam aywa wa sawmu ak weeru koor wal xajju ak aj màkka waaye nag ala man istataa ci ki nga xamante ni mën na ko mooy kan mooy koo xam ne yàlla jox na ko alal ji mu ko defee yàlla jox ko wér gi yàlla jox ko yóbbal yàlla jox ko mën a fay ay borom ak yu ni mel wax naa ko keroog fii boo yore leen nit ñi bor romb leen fii naan da ngay dem màkka demoo màkka de da ngay fay nit ñi ba pare maanaam xàqu nit ñi la yàlla jiital ci xàq boobu nga xamante ne mooy xàqu aj màkk gi aywa ala man istataa aywa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku yàlla may nga mën a aji te aji wuloo nee na su yeboo nga dee di yahud wala nga dee di nasaraan waaye deewoo di jullit waaw te pourtant ñu bëri yàlla may dina ñu dem ba mën a aj waaye déedéet dañuy préférer investir feneen waaye aj moom duñ ko boole ci seen biir te aj nag farata la ci ki ko mënul moom du farata ci moom aywa léegi nag li tax ngantam moom bokk la yeneen ngant yi mooy mboolem li yàlla tudd moom rek la yàlla tudd ni ala man istataa ci ki ko mën ndax mën gi ci aju dafa bare nit ki mën na dem ba am alal macha allah mais yàlla joxu ko wér gi nit dem ba am alal waaye macha allahu njaboot gi amagul loolu lekk nit dem ba am alal waaye bu demoon mardetaali dana fi bàyyi ay bor wala dana fi bàyyi nangam moo tax ñun la lislaam balaa nit di dem ca Kaaba ga na fexe ba xaq yi mu yoraloon nit ñi moo tax boo gisee kuy dem Màkka di wër di ci kër yi di wax baal leen ma xaq loolu moo ko waral parce que yàlla dafa bëgg ñi nga yoraloon xaq ak ñi nga yoraloon bor ak ñëpp nga fay leen doog koy jublu moom aywa léegi nag al imaanu lan mooy al imaan ba mu waxoon mooy jazmun mooy nga dogu xam nga imaan sikki sàkka newu ci mooy jazmun nga dogu bil ilaahi ci yàlla rek mooy yàlla nga dogu ci yàlla subhanahu wa taala loolay imaan moo tax man la imaan bu xasee ba nekk ci nit ki amatul benn pression bu mën a jóge de l'extérieur aywa al imaanu jazmun bil ilaahi
wal kutubi nga gëm itam téere yi gëm ni téere yi 104 téere yëpp asamaan la bàyyi ko waaye ñeenti téere yi nga xam ne ñooy seen synthèse mooy zabour bu daawuda alayhi salaam mooy tawraat bu yonentu yàlla Muusa mooy Torah évangile bu Isa ibn Maryam ak alquranul karim bi nga xam ne moom lañ wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais itam nga gëm ni yeneen téere yee nga xam ne lu mel ni Torah ak lu mel ni évangile ak yooyu dafa am ay bindu nit yu sa dugg yàlla nag daal di abrogé téere yooyu ndax téere yooyu kenn gisatul original bi léegi nag yàlla la ca baaxoon jël na ko dugal ci biir alquran moo tax alquran ji nag mooy synthèse lu yàlla mas a wax ci kaw suuf léegi nag kon nga jàpp ci alquran waaye nag faw nga nangu ni yàlla wàcce woon na fi ay téere yoo xam ne téere yooyu ci moom la bàyyi ko te yàlla moo waxoon ci téere yooya nga gëm ko war rusuli ak yonent yi nga gëm yonent yëpp nag laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli yonent yëpp ngay boole gëm wala am laaki nga gëm malaaka yi nga gëm ne malaaka dafa am waaye nag am nañ malaaka yoo xam ne faw nga moom dafa baax sax nga xam leen comme ku mel ni Mikaayil Jibril Israfil Azrail ak Malikul Ridwan ak Malikul Niran ak Munkar ak Nakir yooyu moom dafa baax jullit xam ko dañ bëgg jullit xam leen ñooñu aywa ak ñi ñuy wax Raqib ak Atid mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci mbagg yi aywa wal amlaak nit dafa war a gëm malaaka yi mu gëm ni malaaka am na gëm ni mooy yóbboo ko delsi mooy doxal yàlla subhanahu wa taala mission yi mu leen sant ci yóbbu ruux ak indi wërsëg ak wàccee taw ak def nangam ak yooyu yëpp da nga ko war a gëm aywa ni ki noonu itam nga gëm ni maa baasin qarub nga gëm ni itam dekki gu jege mi ngi ñëw waaw nga gëm ni nit bu faatoo day dekki yàlla rek le ko loolu itam dafa bokk ci gëm-gëm yi de bu di fekk nit gëmagu ko na xam ne ba léegi lislaam gi imaan gi ñëwagul ni ki noonu wa qadarin mu gëm dogal boobu nag mooy bi gën a jafe moo tax Cheikh Ahmad Bamba ba mu koy wax ca tasawudu saxaar nee na wa qadari alladi yajuudu bil maraam ndax dafa jafe gëm dogal bëri na macha allah koo xam ne kenn dàq koo julli kenn dàq koo woor kenn dàq koo nangam waaye bu dogal ñëwoon rek nga gis mut ku ko attribué waaw dogal moom gars yi nanguñ ko jox yàlla la daloon dof ba yaay ja deewee kenn ku nekk ñëw taxaw di wa ka rey dof bi jékki-jékki daal leer wóoluwuma ci yàlla de waaw dogal moom gars yi dañ ko faw nu wut keneen ku ñu ko jox wa qadarin ak dogal kadaaniki noonu siraat nga gëm ni itam siraat am na siraat mooy pont bascule ba yàlla gàll ca jahannama nga xam ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya amul kenn ci yéen lu dul dana jàll siraat nag doxu ñetti junni at la yéeg ba junni at la traversé ba junni at la wàcc ba junni at la moo gën a sew cunkóoru fas moo gën a yëngatu jaan junu jam moo gën a ñaw leñset moo gën a tàng safara nit ñi nag leen koy jàllee mooy seen ay jëf koo xamante ne say jëf baaxoon na am na ñoo xam ne dañuy jàll ba noppi sax di laaj naan waa ana siraat bañ daan dégg ci àdduna ñu leen passé ngeen ko bu yàgg aywa yàlla ñu ci yàlla boole ñenn ñi dañuy gaaw ni macha allah avion ñenn ñi gaaw ni fas ñenn ñi gaaw ni ponkal muy daw ñenn ñi nag ndeysaan dañuy ñëw jafandu jàpp yàlla na yàlla musal ci yooyu daal waaye daal yëpp ci jëf yi rek la aju nit nag faw mu gëm siraat li fekk gëmagoo siraat ba léegi gëmagoo yàlla misaanun nga gëm misaan mooy balance ba ñuy teg jëf yi dégg nga yàlla wax na ko ci alxuraan ay yoon misaan nga gëm ko mooy faman saqula mawaziinuhu ñooñu ñooy taxe wa man xafat mawaziinuhu ñooñu ñooy dem ca musiba aywa yàlla wax na ko ci alxuraan yoon misaan nga gëm ko xawdu nabi yi nga gëm mbalka yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam mooy kawsara yàlla nañ fa naan waaye kawsara yàlla subhanahu wa taala jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xéewal ci xeetam ak ci moom bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na ay doomam gaa yi di wax na yonent bi dafa njàdde yonent bi barkeelul ndeysaan lu bu am mu dee yàlla ñëw ni ko inna a'taynaaka al kawsar jox nañ la lu gën loolu waaw te boo ëllëgee ñii di la sabote yëpp duñ ci naan aywa inna shaanika huwal abtar aywa léegi nag bu keroogee yowmal qiyaam dana am ay xeetam nag ñooy ñëw war ci naan léegi nag dana am ñu ñëw di bëgg naan malaaka yi di leen dàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen ni waa ñii xanaa bokkuñu sama xeet nañ leen bàyyi ñu naan malaaka yi di leen yow de xamoo ñii liñ def sa ginnaaw ñii xamoo liñ def sa ginnaaw mooy lan mooy dañu soppi diine ji képp koo xam ne da nga jël sa ay pexe ki nangam dugal ko ci diine ji te loolu bokkul ci diine yàlla ji boo lëgee doo naan kawsara aywa kawsara képp ku soppi diine l'islam doo ca bokk doo ca naan aywa xawdu nabi jannatun nga gëm itam aljana
nga gëm ni aljana itam yàlla subhanahu wa taala jannatu adnin jannatul mawa yooyu nga leen di lim ba macha allah yàlla subhanahu wa taala nga gëmal ko aljanam yi wan niiraanun nga gëm itam safara yi itam nga gëm leen aywa lada xutama xay dégg nga jahannam yooyu yëpp nga gëm leen moom itam nga gëm ni safara yooyu itam lu am la safara itam nga gëm ni safara ak aljana yëpp yàlla subhanahu wa taala defar na leen ba noppi ña ngay boy ña ngay tàkk xanaa ubbeegeeg nangam waaye am nañu lu la koy xamal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam laylatul isra wal mi'raj dem na visité ji aljana dem na itam visité ci safara xam na la fa xew aywa léegi nag loolu mooy liimaan imaan moom faw yii nga gëm ko ba noppi léegi nag wa amal ihsaan nag ihsaan mooy ba ñu mujjee woon aywa mooy sellal mooy rafetal fa qaala wax na man daraahu kaka xam mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Umar ibnul Xattaab ci bi Jibril ñëwee di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy diine ji di ko jàngal saxaaba yi boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal waaye dañu gis benn waa joo xam dafa ñëw takkul poussière takkul dara mi ngi sol ay yére rafet ñëw teg ay óomam teg ko ci óomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak mëkk di ko laaj aywa léegi nag yam ko doon laaj nag mooy yii lan mooy ngëm lan mooy lislaam lan mooy ihsaan xadis bu siiw la léegi nag mu ne wa amal ihsaan amma ihsaan fa qaala wax na man daraahu ka ko xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan an taabudallaha mooy ngay jaamu yàlla ka annaka mel ni ko yow taraahu yaa ngi koy gis loolooy dégg nga al muraqabatul kubra ngay jaamu yàlla ba mel ni yàllaa ngi nii aywa loolu nag martaba la foog nga góorgóorlu ba yegg ci waaw la daloon sëñ Babacar Cheikh Abdoul Aziz macha al ibn nee na ñoo dafa ñëw fekk ko ci biir néeg bi nee na muy lekk ci bool moom kese toog comme nii ma toogee nii jàpp ci bool bi sëgg nii nee na bu tibbee daal def nii tegaat loxo bi nii nee na mu ñëw ne ko waa bàyyi koo nekkal ci néeg bi ba sa teggin bu ëpp gi mu ne ko yàlla subhanahu wa taala waaw loolu nag wax dëgg yàlla war nañ ko delloosi bu baax a baax a baax a baax aywa kon nag an taabudallah ka annaka taraah léegi nag in lam takun taraahu bu fekkee mënoo àgg ci martaba almuraqabatul kubra nga àgg ci almuraqabatu suxra bu fekkee yow mënoo àgg ci martaba ni yaa ngi gis yàlla dégg nga jàpp ni kon yàlla mi ngi lay gis aywa loolu kay xanaa ku nekk war nga ci àgg xam nga ni yàlla kay moom macha allah basir la yàlla mi ngi gis lépp in lam takun taraahu fa innahu yarak aywa léegi nag moo tax mu tëjee ni wa diine day di salaasa mooy ñett yi lii mooy diine al imaanu wal islaamu wal ihsaanu léegi diine ngi ni tënk na diine yépp wa diine day di salaas mooy ñett yi xus jàppal aqwa uraaka gën caa dëgëri buum mooy lislaam fexeel ba daal bu la kenn sànkal sa iman fexeel ba bu la kenn sànkal sa lislaam fexeel ba bu la kenn sànkal sa lislaam sa ihsaan ñett yi boo ci jàppee boo liggéey kuy dugg aljana nga dugg ku dugg nit nga dugg ndax yàlla moo ne inna allaha laa yudiu ajral muhsinin man yàlla duma sànq jëfu ñuy rafetal aywa boo góorgóorloo rek tegu ci lii alhamdulillahi rabbil alamin bu ëllëgee nga daal di am jàmm te mbokk yi yow sa waay yàlla nañ ca lekk waaw yàlla nañ ca lekk yàlla ñu xéewalu macha allah ca xéewal yooyu nga xam ne ndax àjjana nag mbokk yi neex na neex koo xam ne fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluun àjjana la fa nekk amul benn nit bu mas a xalaat lu mel noonu amul benn bët bu ko mës a gis amul benn nopp bu ko mës a dégg kon nag yàlla nañ ko yàlla may ñu xéewaloo ndax fii àdduna loo fi lekk loo fi am ci xéewal macha allah te mujj ga di safara musiba la waaye loo fi am ci naqar te mujj ga di àjjana rek kon loolu du woon naqar kon yàlla nañu yàlla may coono yin fii dajak kurtu yéeg yëpp yàlla fayee nu ko aljana boo liggéey nu noppalu waaye nag nu ànd faak suñuy soppe gars yi nee nañu xaw ma àjjanay gàcce mooy nga dugg te gisoo say gaay waaw yàlla nañu fa bokk ñun ñëpp daje macha allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh